nee nañu voilà li ñu doon laaj ci ay parrain jotuñu ko am dañuy sant yàlla d'abord ndax jullit lu mu fekkee rek d'abord na ci sant yàlla te lii nag moom du lu ma bett ndax Macky Sall ba ma dalee xeex ak moom contre le 3e mandat moom defe naa ne waatoon na ne du ma bokk ci élection yi ni mu waate woon ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi moom waroon na taxaw fii waxtaan ak yéen booy seet ci injustice lu mu metti defe naa ne bosom kenn rawlewu ko ndax li mu def ba mu dem kaso taxawal Sénégal la ak ñu àndoon di xeex ci 3e mandat Macky Sall nag moom waatoon na ne moom du bokk mais man ni du ma bokk waaye loolu amul solo parce que nag ay pouvoir ci ñun du obsession li ñu tax a jóg mooy xeexal suñu réew xeexal suñu démocratie te danañ ci continuer xeex moom mooy dem dans 4 semaines mu bàyyee ñu réew waaye ñun incha allah li ñuy ñaan yàlla mu may ñu kattan ba li nga xam ne mooy injustice ci réew mi ñu continuer di ko xeex di ko taxawal damay gërëm di sant sama responsable Mimi 2024 yëpp sant suñu mandataire national suñu mandataire régionaux yi suñu responsable yi wax dëgg yàlla ngàcce gaalaam li ngeen def ci liggéey kenn mënu ko weddi ay doublon lañ leen di wax de dañ leen naan ay doublon wala ñu jël région wu Saint-Louis lëmm sàcc suñuy parrain waa Saint-Louis nag xam naa ne bu élection jotee loolu danañ ko fajal seen bopp lañ koy fajalee seen bopp mooy tout sauf candidat wu Macky Sall mi def ñaawteef ñun li nu jàpp mooy Sénégal mës ta yegg si fii ndax nga dem ba di tànn président de la République di tirer au sort maanaam di loterie loolu kenn mësu ko gis ci benn réew kenn mësu ko gis ci benn réew waaye nag dañuy jàpp ne lu yàlla dogal rek mooy li gën li ñu koy ñaan mooy mu may ñu ñun ñëpp kattan ñu continuer nag di xeex pour suñu démocratie taxaw pour élection yi ñu jëm mu doon élection yu jaar yoon suñu collectif bi nga xam ne 28 candidats lañ am nañu ci jàll tey danañu continuer di xeex pour que parrain yi nga xam ne dañu koo sàcc wax dëgg yàlla ñu delloo ñu ko parce que amul beneen baat boo ko mën a tudde ndax ñu dugal suñu clé dem ca secrétariat wu greffe ba ñu compter teg ci machine bi ñu ne waaw Saint-Louis am ngeen ci nangami parrain ñu ëlbateku dal di ko foqati voilà ba ñu demee di ubbi ñu ne gisuñu waa Saint-Louis loolu ab jaay doole la waaye Macky Sall nag yàgg na ba di ma jaay doole waaye toujours maa ngi faire face amut fenn fu ma songee fu ma delloo ginnaaw amut te noonu laa koy continuer voilà ndax audité na ma ñetti at may campagne Benno Bokk Yaakaar ñu may audité man leen jox leen dossier ñu wër a wër gis ne jëluma dërëmu waa Sénégal ànd naag moom 10 ans 6 mois kenn mënu maa taqal 1 franc ci lu ma jël amut ñu bàyyi loolu mu du sogaat ma ci voilà ci participer loolu yëpp defe naa ne faj meru 3e mandat la waaye warutoon a def 3e mandat lii muy def aussi tëj suñuy xale 2500 boole ci suñu benn responsable Souleymane Dembélé bu Tamba yooyu yëpp dañu war a jóg xeex ko te dinañ ko xeex nag moom mooy dem waaye moom mënu maa génne ci jeu politique u Sénégal mënu ko parce que moom pare na voilà élection yi bu continuer nii mu commencé dara du ci leer ay junniy sénégalais yor seen carte ñu ne la gisuñu seen i parrain ñun déjà suñu delloo suñu parrain yi nga xam ne nee nañu gisuñu leen mais ñu jàll parrainage bi 10 000 parrains ba ci le ministre de l'enseignement supérieur Mary Teuw Niane quand même qui est un homme sérieux voilà dem déposer caution am ñu jox ko fiche de parrainage ëlbateku ñu ne ko gisuñu ko ci fichier bi waaye yéen bi ngeen di li tax joxu leen Ousmane Sonko fiche de parrainage am da ngeen ne newul ci fichier bi waaye ñu newul ci fichier yi ngeen jox nag seen ngeen jox leen liste parrainage pour wax leen ne lii dara lu sérieux amu ci opération de sélection la ñi nga xam ne Macky Sall dafa bëgg a régler ses comptes ak ñoom parce que ci règlement de compte la nekk ak ñun mais ñun nangu nga suñu 10 000 parrainage ma wax leen de nangu na suñu 10 000 parrainage foqati sàcc suñuy parrainage u Saint-Louis voilà terewul ba tey ñu am li ñu am terewu ko parce que mënu koo tere voilà nee nañ bon on a validé voilà 38 000 nangam mais boo ñu delloo suñuy 10 000 ak delloo ñu Saint-Louis ñu jàll c'est très simple donc def nañu recours voilà ça lépp lu mu songoon mu jëm ci man amul dara lu mu ci réussir Ousmane Sonko mi mu songo aussi tëj ko ci kaso bi mais loolu aussi du ko réussir ndax aussi lii mu ko teg du dara lu dul injustice wax naa ko waxati ko parce que tout simplement voilà doole lay jaay Sénégal loolu nag waa Sénégal aussi dañu bëgg ànd ak ñoom pour faj ko pour réew mi teguwaat ci yoon vraiment ñu amaat benn changement ba nga xam ne Amadou Ba mi nga xam ne moo ne day continuité moom ku dugg ci urne la ngay njëkk a def mooy seet ana bulletin nga def ko ci poubelle
loolu nag ñun dinañ ci ànd campagne parce que suñu avenir u réew du ñu toog rek ak lu mu métti lu mu ñu def ci wàllu injustice du tere ñu continuer am motivation am engagement ànd ci ak responsable Mimi 2024 yëpp ànd ci aussi ak le collectif des 28 ñu aussi féliciter waa diaspora ñoom it seen taxawaay rafet na vraiment ñu xam ne ñun ñu ngi ci champ politique bi pour continuer di xeex li nga xam ne moom la ñu war a xeex taxawal suñu démocratie tey ñëpp a ñuy voilà ni xale yi wax kaañoo ñëpp kenn mësta gis ñuy tirer un candidat au hasard kon kay la ñu waroon a def mooy ñu bàyyi lii yëpp 190 yi retiré woon seen fiche ñu def ko ci benn mbuus rek tiré ne kii mooy président de la république mu jeex kon loolu mooy li nga xam ne vraiment moom la ñu leen bëggoon a wax ginnaaw bi ñu sante yàlla bu baax a baax julli ci sangu-sang yi wax ne li ëpp solo mooy fekkee comme fekkee nañu yal na nu yàlla may kattan ba nu continuer li nu war a xeex parce que nag combattant amul âge amul sexe da ngay taxaw la nga war a bañ nga bañ ko voilà loolu it ma woo ci la jeunesse sénégalaise dafa war a mobiliser wu les femmes sénégalaises dañu war a mobiliser wu lii nga xam ne Macky Sall moo ko bëgg a imposer ñu bañ ko ba tëdd voilà ak lum ñu jaral ñun en tout cas lum ñu jaral danañ ko war a def dinañ ko def bu ko jaralee moom mu labaje